mbokki Sénégal mbokki amateuru lamb yi jàmbaar production ñoo fas yéene ñëw ci seen ouverture saison bu njëkk ci wàllub lamb ouverture saison bu mel ni musta am ci wàllub lamb jàmbaar ne damaa jël xale yi nga xamante ne ñooy le crème de la lutte sénégalaise fas yéene leen boole ci benn tàkkusaan ñu ne jàmbaar ñan ngeen jël ñu ne Mor Kankang menn mi borom këlemalee feccal këlemalee kectan ñu fas yéene ko boole ak prince doomu Pikine bi borom bii du yooyu ñu ne jàmbaar foofu nga yem mu ne déedéet combat spécial bi jëlal ñaari fils yi fils de Mbaye Gueye ak fils de BMW ñoom ñoo ci fas yéene bëri combat spécial waaye toftal nañ fa ay xale yoo xamante ni macha allah tuq sa bënn saañ ba riir la Jackson Junior dina fa laale ak Balañ bu ndaw double bu jagle dina fa laale ak Elton Jazz Ndiol Sana dina fa laale ak Thiatou Ngomez fils de Ama dina fa laale ak Arnas Thiès dina fa laale ak Mor Déranger fils de Nioro dina fa laale ak Jeunesse fils de Sokh dina fa laale ak Mama Lamine 2 loolu yëpp mu ngi fas yéene am le 30 novembre fële ci arène nationale ak jàmbaar production ñu ne jàmbaar noo def ak ticket yi mu ne xam nañ ni nag dëkk bi neexut te dama leen di yombalal lépp supporter 4000 amateur 7000 loge 10 000 francs fu ay toog baax na jàmbaar production bu wax ji bëree du ñoom waaye bu jëf ji bëree ñoom la suñu njaboot yëpp xamante am na sumay soxna am na sumay doom sama kër bu ci dara amee te kenn mënu ko régler waaye buur xam nga non buur dama ciy pare suñu loolu mooy am dëgg la léeg ma dégg nit ne maa ko njëkk jox micro Fadam maa ko njëkk tàllal micro ca hôtel Arc-en-Ciel Lac Rose presse sombo doon fa def benn face to face yàgg na wax nga dëgg nga fekk ko mu toog ni ci watu piscine bi sol benn bax mais dafa am lu may rek jëlal waa ji mu wax ci boobu ñu ngi soog a signé Modou Lo Ama Baldé waaw bu njëkk ba dëgg la lii moo ni boole muy ko am jom Fadam gisoo ko attaqué ci média mu ngeen toog déedéet sa këram de loolu man sax danga may dugg sama garde midi waaw ma génn Fadam dégg na yaa ñaaw waaw Fadam dégg na saytaane Fadam dégg na dañ koy wéef Fadam dégg na triangle billaay wallaay mais dara du toog su ma waxee mu ne ma taalibe Serigne Babacar Sy la su ma xamul li ma Serigne Babacar Sy defal bay toog kon ma xeeb soo man ak moom ànd nañu ba ci réew du yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam réew du Serigne Babacar Sy bañ ko ubbil da ne nag sama loxo na ma kaay ñu ci góor gi lépp lu ma fi ñaan bu ko dee maye bu dee benn yàlla na la ko jox bu dee ñaar yàlla nañ ci sax di ko fonk ndey dañuy génn wuti mu woote Seras Ilimaan ko naa mënu ko jëlee léegi defaral benn xar léegi daw yóbbu ko sama yaay bu njee wuti jaar fii ma di ko jël balaa ñoo génn périmètre bi danaan booy ñu jaar ma xool sama yaay ñu jaar di mu nuyu yaayam tàllal ko ay loxo kenn mere kenn de mere seen dëgg la de dégg loxoom ay yaayam yëkkati la mu yor jox day togg këram ba yónnee yaay ji ne ko bugguma lii sama kalam li ma lay wax mu ne ko yaay loo bëgg mu ne ko nanga mag naa mu war alors maam Sey sama yaay nañ ko toggal li mu bëgg nañ ko defal li mu bëgg yónnee xaalis bi saas donc jàmbaar la gor la nit ku baax ku fonk njaboot ku bëgg njaboot jabaram ci ñi ko xam ci média bariwul dëgg la mësta vanté wu ci man maay soxna Fadam maam Sey est l'inconnu kenn xamu ko di une femme intellectuelle di doomu nit ku baax bàyyam di kilifa fa mu toogoon ba fa la toog nee naa ko ku dëkk ku mel ni Fadam am nga mérite de dëgg la de kon doom bi mu tuddee yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla barkeel amiin waay man day nee naa ko sa bés dina neex ba jéggi ama neex Cheikh Amadou Kana Mbacké noo rëy ni gis nañu teraanga Amadou Ibn Ousmane gileem la leen yónni looloo gën a tuuti am laa ilaha illallah daf ñu ni lépp lu ma am di ko jox sama njaboot ci ngeen bokk njabootam ngeen tabaski korité tam xarit màggal gàmm lu ci ne jëwriñ Xaadim Ngom dana la woo ne la ku baax kat moo la yónnee nangam Cheikh Amadou Kana Mbacké yàlla guddal fan dañuy def émission nit feebar woote mu yëg ko am na koo xam ne gis naa ko fii tey suba dañ ko doon opéré ci valeur 1,8 million man maa ko wax Bantamba TV mu xëy jox ma 2 millions ne ma bul ko tudd
kooku moo gisaxtee rek gis ko mu opéré ba nekk ci liggéey oh dama ne jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké noonu Boucher Ketchup suñu doomu ndey waaw waaw nag bi mu fi indi million mayu la ko Boucher nee naa ko li ngay def ci Fadam la Fadam di def ci man dëgg la Boucher dafa mën nit waaw di ku am fidélité et loyauté dans l'amitié dëgg la tey fu mu jëmale Fadam jëmale wu Boucher Ketchup yàlla na yàlla guddal Fadam Baye Alla Ndiaye waaw Abdoulaye Sy Alla Ndiaye bés bi ku ne ñëw nga ci ak si yéene kon ndeke làmb mën na lu ne dëgg la loo gën a nekk bés bi tey dama gis tey kenn xàmmewul kan mooy kan ñun ñi fi ñëw yëpp nous sommes dans le même pied d'égalité dëgg la mooy gis naa kat ak mbokk bu fonkante xam nga bés bu mel ni dana am nga gis mbokk gi bëgg cee wane seen bopp waaw mais dama gis ni Fadam ay mbokk yu baax la ay mbokk yu yaru dëgg la mais dëgg yàlla mais Père Bour bis bi tey bi booy fis déglu la laay gis naa ci tey ñi nga xamante ne ñu bari alaaji la même si ay nit ñu bari ñoo xamante ne ñu bari ñoo foogoon dañu am problème tey ñu taxaw nuyante jokkalante ay kàddu waxante lu baax ngeen de saa bokkal ak Eumeu Sène la laa la wax tey suma nee la làmb coowu làmb groupe WhatsApp la waaw lépp ca groupe ba la yem rek dëgg la mooy ñun làmb am nañ bëri nañu xam coow lu bari ndax làmb toll waaw mais kenn dabagu fi kenn dóor déedéet kenn dabagu fi kenn matt déedéet kenn dabagu fi kenn gàcc ko dañuy wax kii wax fee kii wax tey kii wax suba après mu jeex Dëgg la. bu ñu dajee day mel du ñu waaw loolu mooy famille làmb dëgg la aboo ngi nii sax du mu génn wax lu ko neex waaw caddoo ngi nii bu soo mu génn wax lu ko neex dëgg la de mais dara waaw ah jad yoon daf may liggéey léegi ah ca doo mais quand même sax changé Fallou maa ngi lay nuyu la tarki la waaw donc loolu ndeysaan. loolu mbaax la Dëgg la. baaba ci baaba looy xalaat mais nag oto lu mu fees fees ñu na yaa xëy waaw. suba ah waaw su xam nga nag lu waay wax ga lu tuuti gaz ba demee xeeñ baaba ah non booy nga li géwél la diggante njool mii ma gis di waree Pikine di ñëw est-ce que xam nga démb dama koy romb waaw 18h bundu këram muy naan mu toog di naan café di naan café mënuma sans stress mën na ko lamb yëngu nga sax xale la keroog dafa am benn ko papaam bu ma woo bu ñuy wax Pucco ñoo bokkoon classe ni ma buur xam nga prince kan ma ko jur ma ne ma giné ma ne ko ban giné mu ne moom mooy doomam bu sewoon loolu yàggul bàyyam suñu ko ñëwee ñoo bokk benn ko de la journée waaw xale bi tuuti mais njaawee la ma si waaw njaagoy bu ñu nangu làmb nag de déggoo fii ma ne la soo bëggee gel à vie demal à vie takal njaag ak sëñ Bamba maam dañoo am fidélité ci li ñu gëm waaw ci lépp nag dëgg la de njaago bu dee jaay baam sax mbaam bi normal lay jaay njaago bu dee jaay sëng piir ba lay jaay waaw boo ko naanee mandi de du tooy gelu njaago bu la jàppee du la sax du mën a tëdd sama diggante ak Marie Thérèse non ñoom amul naka-naka nga bëgg cee génn wuute la te fi mu nii c'est l'ère des maniaques ah bébé guy bi lan la waaw waaw ci ma njaago andi wu ci ma njaago de Émile François Gomis le petit fils de Boutou dëgg la ak ci ma njaago dëgg la de Prince njaago la ak ci ma njaago tey surtout Cabral yaa ngi Liche ak ci ma njaago dëgg la de dëgg la de man Adja Xaar laa dégg mu ne lank naa du ma bëre ak maa njaago ma ne ko Adja Xaar lu tax mu ne ndax diw ba damay laal waaw ma ne ko ak lan mu ne ma kon lank naa du ma bëre ak maa njaago lu tax gars yi bëgg ñëw bëre ak maa njaago ndax bu demee qu'est-ce qui va se passer ah damaa tiit démb njool mi am na doole lool nee naa Mor Kankan de boo daanee Prince tu es le teeñ di boxal dëgg la jeex mu laa def dëgg waaw it yaa moom ci la moom xombal moom ci la wonte moom ci la buuf moom kaba jàll ba reefaan dem ndol jàll ak yaay dëgg la mais est-ce que suba Mor Kankan sera le teeñ di boxal waaye laaj de dëgg leen de day laaj de parce que dafay bëre xale bu am discipline de combat aha balaa ngaa ñëw ci combat ñëpp bi ñu taxawee ñun ñoo signature doy arrêté leen ko noonu bi ñu taxawee signature ñu bëri ñu ñëw jugé te lamb ci taxawaay xam nga tey Prince am na chance bëre taayu Mor Kankan waaw ci 6 combats yi bëri waaw Mor Kankan bëre ko dem taayu bi Prince ma ne waaw ci li wér dëgg la te vous êtes dama ragal xale bu nekk ci yoon c'est très dangereux un étoile montante si dama ko ragal trop dafa danger
Mor est un guerrier indiscutable mais Mor mënul gérer bés. dëgg la. Mor il insiste dans l'action mooy li mu bëgg a def digganteem ak Youssou looloo ko daal. waaw for dama lay bët. digganteem ak Diop de Mor bëri na fa bëri bu inutile ba mu jeex. dëgg la. bëri bu inutile. oui. mooy dafa am fu bés yi toll dootul nekk mbër mais jéngu maan lay doon damay reyanteeg moom te dama ko dégg mu ne sama yaay nee na bu ma naree arrière góor. ma ne ko ah. est-ce que noonu lay ñëwee ci bés. est-ce que le bataille psychologique. waaw. bés bu ci ne dafa am nañu koy aborder. Ousseyn seetaanal prince moo daan. waaw. prince day njool muy sonko. dëgg lu raar ci la am. day njool muy jël tànk. lu raar. day njool muy njool moo xam dafay wàcc ci ay tànkam. benn défaut la am. mooy du utiliser main droite. dëgg la. beneen bi gisuma ko mu dóor ay crochet droit. lay kor pour xel ak yow. te am njool bu bëggee jekku kor day may ndaamal lim bëggoon ndax boobaa ndaamal day dugg ci centre de gravité. xool lim bëri moo daan te but ba but bi ko moo ante touché mu xam ne touché na ko. waaw. waa njool mu njëkk ndaama ci ndigg la. ah. Bourguel Ndiol bi mu ne bëri ndaamay bàyyi la. dafa bàyyi xeex ba ca kaw wàcc ba tolloog ndigg mu daan. dëgg waaw mu ko pour sànni fële. mooy am na discipline ak lecture ci géew benn bi ci du xale buy bëree folie waaw. bëree euphorie mais quand même Mor Anta kii Mor Kankan am na avantage yu bari ci presse ci kaw bu ko xaar Mor Kankan elle est plus expérimentée. Mor Kankan a fait 15 combats xaw ma 16 combats. Mor Kankan a 15 victoires. bés bu yenee xale bi bés bi mën na wàññi ci booy bu lu bari. dëgg la parce que xale la presse. dana surexcité wu c'est normal. xale la il a un grand public. waaw. donc na Mor Kankan yan presse bés bi. c'est vrai que bu ñëwee dana show dana nang waaye est-ce que Mor Kankan mi ma xam Fatma Dia ci mën a fecc gàgg mën a xumbel gis que mën na loolu. mais est-ce que natul boppam ci diggante ma Diop de boo tax na yaakaar suñu bu jëlee référence ci diggante ak Diop de presse da koy def. ci lu wér li mu bëree Diop de dara baaxu A à Z dara baaxu. dara baaxu bëree baag xeex baag. dëgg la taxawaay baag. dëgg la répliqué dara baax. dëgg la mais pour suba est-ce que mënuñoo am mbetteel tamit ñu gis ni li ci ëpp presse lañ jox lépp moo mën moo ëpp doole moo ëpp raxloon est-ce que suba mënuñoo am mbetteel ci Mor Kankan. waaw xam nga Mor déedéet man dama naan bu ñu doon am mbetteel ci presse la ñu am mbetteel. ok yow. waaw parce que il est le plus jeune. ok. il est le plus sous-expérimenté. ay combat am ñoo gën a néew. Beuz wax na ko léegi. donc su fekkee ni Mor Kankan dafa daan presse dafay continuer sa route. yow du la bett. et puis je ne voyais pas Fatma un Mor Kankan bu jóge ci Diop de nekk le prince des arènes mais defaat demi-tour pour break un poste comme presse. dëgg la je ne vois pas non cohérence bi gis dëgg la billaay buur ñëw nga sama wax ja ñoo fi nekkul xaalis bi daa bëri. billaay ñëw na sama wax ja Mor dafa am plan dafa am plan de carrière. Mor dégg nga li ma la wax tey waaw maa ngi ñëw waaw su ko prince daanee kan lay jël ci xale bi sax yi lay jëlaat. ah oui dafay rester dans le même cercle. Talfa la fay xaar yi. moo tax dans la lutte des fois il faut savoir faire de très bons choix. waaw yaa xam lamb yàlla na la koy fan nga gudd dafa jug. je suis pas d'accord wax naa ko depuis le début. je suis pas d'accord. billaay wax naa ko. parce que attention Prince dafa mën a saisir ay opportunités. 6 combats la am. waaw 2 derniers combats c'est des opportunités à saisir. da ko saisir opportunité. waaw. am ful la mooy wóor na ko nekk combat bi ñu ko tegalee mu xam ne combat dafa war a jàll day def lu tout ba jàll ci combat boobu. waaw oui. te attention le gosse peut penser de même. mën na jàll de attention de. Mor Kankan a un sacré client. xale bi moom gisee ci shooting bi booy bi wàcc ba ci suuf. mu xool le mot plat yi. buur dama tiit foofu. njol bu fees daa jafe de. waaw yàlla de. mun na lu ne. mooy jour jalaale wala.
xaraam di borom ko andi maa yuri lu ma neex laay def de. Mor Kankang mi ma gis ci combat bi dafa ñëw pour jéngu si Fatma Dia. te lamb ji lamb stratégie la buur. d'accord la même stratégie. daa bëri bi combat bi. Prince amul intérêt pour jëli Mor Kankang di ko def. da koy xaar. mënut a nekk tey Fatma Dia daanaka deux maintenant arbitre di sifflé. mu jaay waane di ko jëli. naan dama lay jëli dàqute bëre Mor Kankang. ndax ko bëre di. Mor nan la war a ñëwee tëf wala na. Mor bu wàññiwul réduire la distance bi ko bi dox ci digganteem ak Prince. njool ak punkal booy bëre ak ñoom da nga leen di bëriloo ci ay déplacement boo def booy dellusi dina am loo réduire ci distance bi. ay vidéo bi yàlla ko Mor Kankang déggoo la Prince waay. barki sëñ Bamba buur conseil na bëri na bëri ba. est-ce que amuñu dara lu ñuy yàqal ci Prince. gis nañu Mara yi wax yëpp Prince lañ jox favori ku mel ni Sakho Ba dëgg la. waaw yooyu dara xëy na mën nañu wax li ñu gis rek waaye lii xew suba yàlla rek ko. yàlla nag maye na Basira ñu ngi jub ñëpp ay borom xam-xam lañ. mais lamb yàgg naa ñëw de. waaw lamb yàgg nañ ci. lamb yàgg nañ ci. waaye dama ne Fatma dama ragal un étoile montante. dafa danger. biddiw day tax wax naa ko ci Modou Lo Sa Thiès wax naa ko dama ragal un étoile montante luy yéeg. waaw. luy yéeg ñaare ak luy dem. asalaamaaleykum. jërëjëf. Mansour Ba